waa mbokk yi Sénégal wallahi kenn doo xam looy wax, doo xam fooy déparé. Sénégal munoo xam ay jullit lañ, munoo xam lan lañ mbokk yi. wallahi ab saay-saay boo xam ni tekkiwul dara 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 di fooyee nabiyul islam, julli ñépp di ko seetaan. te pourtant am na ci kër gu mbokk nag, waaw am na kër gu mbokk de, te xam nañ ko. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du moroomu kenn ci ñun. ku koy fooyee wallahi ku néew xam-xam nga. kan mooy jël yonent bi? man xaw ma, man defe naa li sax jaruma ko, yéen ñëpp dégg ngeen ko, mais ku ci nekk ba nga déggee defe naa ni wallahi isma'azzat qulubu alladina amanu, sa xol day metti. nan ngay jëlee ku toll ni yonent bi nga ni diw sëriñ diw moo ëpp yonent bi doole ci yàlla? baat boobu subhanaka hada buhtaanun adim. subhanallah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diw moo ko ëpp doole ca yàlla. mbokk yi loolu du fen ah? subhanallah. te li gën a doy waar mooy, xam nga man li ma ci xaw a metti sax mooy fa mu far suñu jógoon wax sax ñu ne kon ñoom jàmbaar lañ, mais ñépp a ngeen a tekk. Sénégal daal kilifa yi ñoo fi am ay bàjjan, kenn du leen tudd. waaw kenn du leen tudd. soo tuddee da nga tooñ, bàyyi leen, maandu leen, terroriste ngeen, waaw nangam nangam rek. lan moo tax? parce que wax nga ki gëmul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li muy def. lépp ñu jël ko. tey jamono bii lu ngeen dégg ci réew mi, kenn ku nekk ngi jóg moom kay moom day jeex, moom kenn dootul tooñ nangam, kenn tooñu fi. li yonent bi wax lan wax sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag yéen ñay aar loolu, kii ñemee wax lii ci seen tur ngeen seetaan. ana doomi kooku kilifa gu baax googu, ana ay doomam? teewoon ay doomam jóg jël rajo bi ne diw day fen, sant ñu ko loolu. wala ay taalibeem jóg. li gën a dangereux, yonent bi nga xam ni yàlla da ko fonk sax ba turam sax yàlla du ko booleeg yaa unida. lan moo tax? ndax miqdaaruhu inda allahi azim. yonent bi ku màgg la ci yàlla, ku rëy la ci yàlla. yeneen yonent yépp ku ci yàlla woo yaa Ibrahim, yaa Muusa, yaa Zakariya, yaa Yahya, yaa Muhammad, kan moo ko gis ci alquran? kan? yaa ayyuhan nabi la koy wax, jox ko cër. yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir. xoola kii yàlla naw ko, nawal ko boppam, fonk ko. yonent yëpp fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi bu fi mës a jaar ñaan nga yàlla bokk ci ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent bu fi mës a jaar ñaan nga ko yàlla. mbokk yi yonent boobu nit ñemee jóg ne diw moo ko ëpp doole fa yàlla. bref loolu sax du problème, parce que comme ki ko wax dof la moom nañ ko jàppee dof buy wax rek. léegi problème bi fi mu nekk mooy xool leen baat yi mu wax ni mu dangereux. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaxul jàkka màkka. du loolu la wax? màkka soxla na jàkka. xanaa yégul ni màkka néeg bi gën a kawe te jiitu màkka lañ ko def, muy kaaba. inna awwala baytin wudia. màkka lu fa nekk masjidul haram. du masjid ma nga fa. kan moo ko tabax? kii dof la. kii est-ce que jar na tontu? kii tontu ko sax perte de 7 ans la. yonent bi lan lay def di tabax màkka jàkka? ban intérêt la fa am pour tabax fa jàkka? lu toll ni masjidu haram mi ngi foofu, luñ fay defaatee beneen jàkka? loolu mooy njuumte gi gën a mag. beneen bi, xoola ma tanaaqudaat bi. islam mooy laa ilaha illa allah. wallahi
bu xamoon lan mooy xaqiqatu laa ilaha illa allah dina tuub. moom xamu ko parce que ku dul julli doo woor xamoo xaqiqatu laa ilaha illa allah. lan mooy laa ilaha illa allah huwa al islam, te al islam huwa al istislaamu lillah. dëgg-dëgg laa ilaha illa allah mooy lislaam. lislaam tënku ci juróomi ponk, ñaari muy shahadatayn an laa ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah. ndax dégg ngeen beneen tur yàlla boole ko ci shahadatayn ku dul muhammad? kooku ki farag moom daf ko waroon wax ni diw yow ku bon nga, yow saay-saay bu bon nga. ndax kooku la muy wax noonu wax ju ko génn ci islaam la wax. bal génnoon na parce que ku mën a bàyyi julli bàyyi woor melokaan woo xam ne boo doxee xale séen la sax day daw. yow boo doxoon xale dajak yow day daw parce que sa melokaan du melokaan bu kenn mën a comprendre. kooku mooy taxaw jël sunu yonent di ko foye, jël sunu di ko caaxaane. ñaar nag laa ciy wax. xam nga Sénégal li tax mu metti ñaari mbir rek ngay jàpp. benn bi ku xamul ni moom wax ñamu àndal seetaan ko, imma ay kilifaa ko yónni benn ngir bëgg a yëngal am lu ñu am. moo tax wallaay mbokk yi dañ leen dal, dañuy wër ba sonn mais dal fi lañ koy fekk incha allah. danañu mel ni ndox dal donte lii mu def nii mën naa yëngal àdduna. mën na am nag dafa am benn doole bu nekk ci ginnaaw bu ko yónni waxloo ko pour dégg ay réaction. lan moo tax gis nga Sénégal ku yebu tiitan si li ñuy dox nii ñun ci ligne buy yëngatu la ñuy dox, vip yëngatu. parce que mën na nekk dañu koo yebal pour mu wax loolu ay nit jóg ne dañuy dal ci kawam ñu ne voilà terroriste lañ. waaye ki saaga Muhammad du terroriste, ki wax lii Muhammad du terroriste. soo jógee nga wax ñu ne yow terroriste nga. kon daal mooy yéen noppi leen ñu saaga seen diine, noppi leen ñu saaga seen yonent, noppi leen ñu xas seen islam. ana tey ñi nga xam ne nee nañu ay gendarme këru diine lañ, tey këru diine yépp seeni sët jóg nañu seeni doom nee nañu kenn dootul tudd seeni kër. aar leen. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko aarul yàlla aaral na ko boppam. yàlla aaral na ko boppam. te nag waa ji def lii bu tuubu dellu ginnaaw wallahi alladi laa ilaha gayru musibaa ngi ci kanamam di ko xaar. musibaa ngi ci kanamam di ko xaar te yàlla dana ko toroxal ba àdduna xam ni ku torox la. yonent bi du ku ñuy fooye, du ku ñuy fooye. nañu bàyyi nitu diine yi ñuy jaawaleeg ay yonent, nañu bàyyi loolu baaxut. nitu diine mën naa baax waaye mënul dab yonent. ñi yàlla bind ñëpp yonent yee ci gën, loolu kenn mës na ko werante. ah même boo ko laajoon chrétiens yi dañ la naan ñi yàlla bind yonent yee ci gën. boo ko laajoon juif yi dañ la naan ñi yàlla bind yonent yee ci gën. naka la benn saay-saay mën a taxawee ni diw moo gën yonent wala moo ëpp doole yonent bi ci kanamu yàlla? kon lu mel noonu ci am réew bu amee ñëpp war nañoo jóg.